bismillah fini adar ya Allah sawi baqa abin di fiika ya Allah ci mbokk yi ñuy seetaan ñu ngi leen nuyu di leen gërëm di leen ziar di leen wax ngeen continuer abonné suñu chaîne YouTube bi di Kër Niang TV waaye tamit di seen suñu page Facebook bi nekk noonu suñu compte Instagram ba ci Twitter nekk noonu tamit li fi nga xamante ni moo jëm ci wàllum lépp suñu ay support ci wàllum réseaux sociaux yi kon gërëm nañ leen baax dalal leen jàmm ci seen émission entretien ak nag tey dafa andi dossier bu am solo boo xamante ni dafa jëm ci wàllum coronavirus ab tolluwaay li ci Sénégal waaye tamit tolluwaay li ci Touba ba ci Kër Niang moo tax ñu seeti woon ki nga xamante ni moom moo di docteur Ndiaye waxtaan nañ moom ci ay ponk yu bare bari coronavirus ci biir hôpital bu Kër Niang ak liggéeykat yi hôpital bi nga xamante ni dal na leen ndax ak li nga xamante ni moo jëm ci wàllum déclaration bi nga xamante ni ministre de la santé def na ko te médecin chef régional bu Diourbel bi indi ci ay leeral mu jëm ci nit mën na am coronavirus ba pare continuer toog ci këram tolluwaay hôpital Kër Niang ci wàllum jafe-jafe ak ci wàllum lépp loo xamante ni moo jëm ci wàllum matériel loolu tamit médecin bi ñëw na ci waaye tamit ki nga xamante ni moo defoon déclaration benn liggéeykat bu nekk ci hôpital bu Kër Niang waxoon que ni hôpital bi dafa nekk ci ay jafe-jafe yu métti ci wàllum équipement ci wàllum faj ban sax bu ñu sukkandikoo ci suñu ay information kooku dañ koo mujj dàq entretien ak ñu ànd ci tey ki nga xamante ni moo di médecin Ndiaye encore te dellu si waat ci biir. salaamaaleykum mbokk yi seetaan Kër Niang TV ñu ngi lay nuyu bu baax di leen gërëm di leen dalal jàmm ci tey jii ci Kër Niang TV ñu ñëw fi nag ci hôpitalu Kër Niang bi fekk fi médecin chef bi muy docteur Dieng. docteur Ndiaye ñu ngi lay nuyu bu baax docteur. waaw maa ngi leen di fay bu baax a baax. waaw di rafetlu vraiment initiative bi nga def. d'accord ok docteur dañu bëggoon am ay leeral rek yu ndaw ci jëm ci wàllum coronavirus bi fii ci hôpital bu Kër Niang ndax gis nañ fi ay cas yoo xamante ni am nañ ko fii ci Kër Niang ñu ne ci hôpital bi ci lañ ko diagnostiqué ba mën ko yóbbu ñu def résultat yi ñu daal di def li nga xamante ni moo di test yi finalement mujj positif ndax mën nga ñu ñëwal ci histoire bi ni mu demee. waaw dama naan salaamaaleykum wa rahmatullah di nuyu maanaam mbokki taalibe yëpp mbokki jullit yëpp du nuyu waa adduna yëpp di leen wax ne jàngoro coronavirus mi ñuy wax mbas mi moom ñuy ñaan yàlla jële ko fi ci jàmm ak salaam comme ni ngeen ko xamee maanaam ni mu amee ci yeneen dëkk yi amee ci yeneen pays yi amee ci yeneen région yi am ci yeneen hôpitaux yi am ci yeneen centre yi noonu la jàngoro bi di law aussi ba dugg fii Kër Niang donc comme ni nga wax effectivement donc jamono yee ñu passé amoon nañ fi ay cas suspect mooy ñoo xam ne nii buñ ñëwee ñuy laam-laamee ndax am nañ jàngoro ji wala amuñu ko mais buñ ñëwee ñu nekk cas suspect ñu daal leen prélever effectivement donc résultat yi dafa ñëw daal di positif bu résultat yi positifee tamit mesure ya nga xam ne nii moom la gouvernement du Sénégal jël moom la ministère de la santé et de la prévention jël mooy que ne ñooñu ñu jël leen yóbbu leen fa fajukaay ya pour mën leen a saytu donc loolu tamit defoon nañ ko jël leen yóbbu leen ca centre de traitement ba nekk Daaru Marnaan pour ñu commencer toppatoo seen wér-gu-yaram bu baax a baax la ca teg woon tamit mooy comme que fii nañ leen dépister te ñi leen consulter woon personnel de santé nañ parce que personnel de santé mënut a daw malade noonu la ñuy liggéeyee ñun ñoo opté liggéey bi ñun ñoo opté santé donc ñun mun ñoo daw malade yi donc bu dee ñëw mesure ya ñu man ñi ngi koy def mais tey mun ñoo daw malade yi donc ña nga xam ne nii ñoo ko consulter woon ak ñi nga xam ñoo nekk ci hôpital bi donc ñoom ñëpp ay contact nañu doon ba ñu prélever leen bi leen prélever nag malheureusement laay wax am na ñoo xam ne nii tamit dafa ñëw daal di positif ñoo xam ne nii ci personnel bi la aajowoo. d'accord mën nañu xam ci ñaata lañ toll. waaw bi ñu xoolee maanaam personnel bi ñu leen prélevé donc ba jamono ñii may wax ak yow mën nañ ne peut-être am na ñoo xam ne nii au nombre de 2 yoo xam ne nii amoon nañ ko mais fi mu ne nii alhamdulilah seen wér-gu-yaram mi ngi ci jàmm mi ngi ci salaam amuñu benn jafe-jafe. ay médecin lan wala ay. maanaam ay fajkat nan maanaam ci hôpital daal nañuy yëngatu donc ay fajkat nan. d'accord ay fajkat nan waaw kenn ki fajkat la. ki ci des tamit ci hôpital bi lay liggéeyee donc personnel hôpital la donc daal foofu laa mën a yem. d'accord bu ñu ci génnee médecin ñaata cas ngeen am positif fii ci hôpital bi. non bon en fait
mënumaa wax ñaata cas nañu am ci hôpital bi à part ñooñu di yëngutu ci faj bi bu ñu comptabiliser ba moment bi may wax ak yow Kër Niang secteur Kër Niang bi nga xam ne nii tey samay zone de responsabilité ci sama loxo la ne mën na ne dénombré nañ fukki cas pour l'instant fukki cas. ñoo ñëpp ci hôpital bi lañ leen kii. déedéet parce que comme li ñuy wax bu ñu amee cas dañuy def maanaam recensement des contacts maanaam jéem a xool kooku yoon wi mu jaar ngir ñi mu laalanteel ñëpp ñu recenser leen ñi nga xam ne nii ñoom la laalante yu gën a jige maanaam ñu daal leen prélever pour xool malheureusement ñi nga xam ne nii mooy cas yi nga xam ne nii ñoo fi amoon ñi nga xam ne nii ñoom lañ gën a jigelanteel ci seen famille bi leen prélever tamit ñooñu daa am ñoo xam ne nii ñoom ñoo ci positif donc ñooñu tamit yàlla dogal na mujj nañ jël leen tamit ba yóbbu leen centre de traitement bu Daaru Marnaan ñoom itam wax dëgg yàlla seen wér-gu-yaram amul benn jafe-jafe ñu ngi ci jàmm ñu ngi ci salaam. d'accord dégg nañ fi benn liggéeykat bu génnoon doon wax ci wàllu jafe-jafe hôpital bi ci wàllum faj mi ak li nga xam ne si mooy matuwaay yi bëgg a jël ngir buñ dee fay ñoom bañ a am ay cas suspect yi ñoo xam dañuy liggéey ci hôpital bi jafe-jafe yooyu ndax mën nga ñu ci dellu si waatam. waaw loolu à peu près xam naa ñëpp jot nañ audio boobu suñu benn liggéeykat fii ci hôpital bi am na audio bu mu defoon audio bi d'accord moo da doon ñaxtu lenn li ci wàllu masque lenn li ci wàllu peut-être wax ay information que personnel bi nii ak nii mettre leen en quarantaine et cetera lu ne daal wax na ko donc loolu d'accord maanaam le problème de masque actuellement est devenu un problème récurrent et c'est un problème maanaam général ni ñu koy dundee noonu la ko Sénégal yëpp di dundee parce que masque tey boo xoolee boîte ñun bi ñuy utiliser muy masque yi mooy masque chirurgicaux donc boîte de 50 lay doon donc ñu ngi ko daan jënde boîte bi 5000 léegi boo xoolee boîte bi gën a yomb 20000 dem na ba 35000 sax donc te ñun bu ñu ko jëndee chaque jour boo ñëwee nga joxe ko liy des ci boîte bi bu subaa boo ko joxe waatee sax du mat donc chaque jour nga bëgg ne da ngay jël 25000 wala 20000 wala 30000 jënd masque loolu recette hôpital yi attanu ko recette yi ab hôpital bi attanu ko loolu moo taxoon ñu ci bëri ñu ne masque yi dañ koy takk 3 heures de temps c'est la recommandation mais tamit bu fekkee mënuñu loolu bu ñu mënee xëy am benn masque ñu jàpp ca en attendant ba kera ñuy am leneen. ndax mën nga ñuy dellu si ci li mu wax que ni da nga daan génne sa xaalis bopp di jënd ay masque. non maanaam du question génne xaalisu bopp pour jënd ay masque loolu peut-être moom moo ko wax d'accord parce que man maa leen ne ay masque am na fi parce que ministère de la santé et de l'action sociale defoon na am na dotation bu mu joxoon district yépp bi mu joxee district Touba dañ koo séddale poste yi ñun tam jotoon nañ suñu wàll mais comme ni ma la wax jàngoro ji ak nii muy demee nii ku la wax mën na koo prévoir en matière de masque du ma ne du yomb de waaye dina laaj ay moyens yu rëy loolu moo tax dotation bi ñu jox saa buñ ko jotee dinañ ko joxe ni mu waree saa bu jeexee tamit maanaam comité bi xaalis bi ñu am dinañ ci comp jënd rythme bi ñu mane bu ñu amul nag man maa ne leen kat léegi masque tissu yi ñu ngi koy valider ñu ngi koy jënd te nit bu la kenn gën a bëgg sa wér-gu-yaram nag ku nekk wut masque boo wutee masque saa bu ma xëyee masque am dinaa distribuer bu masque amul tamit ne vous exposez pas jël leen seen masque ngeen takk en attendant yi ngeen am. d'accord mieux vaut ça que rien. d'accord donc loolu. dégg nañ benn déclaration boo xamante ni médecin chef régional bi def na ko. comme quoi que ni ministre joxe na ndigal nii ñi nga xamante ni doomu jàngoro bi des na leen sonal noonu mën nañu toog seen kër gàddu seen ay masque yooyu ndax mën nga ñëw ci situation bi mu demee. waaw loolu tamit maanaam situation bi nga xam ne nii moom moo am tey maanaam loolu la parce que réeré woo mbir ne Touba benn centre de traitement la jëkk a am mooy centre de traitement bu Daaru Marnaan donc ba mu demee ba fees ba jéggi dayoo donc il était question ñu wuti yeneen solution moo doon autorité sanitaire yi nekk fii yépp autorité administrative yi ñu dajaloo xool nan nañuy def ngir am un deuxième centre de traitement mooy centre de traitement bi ñuy wax Toscana te mu nekk ci route de Diouroul donc boobu tamit dañ koo aménager rek daanaka naa mu fees
de ce fait ñaari centre de santé yi ñaari centre de traitement yi tey doyul donc fees na te jàngoro ji mi ngi law cas communautaire yaa ngi bëri cas contact yaa ngi bëri donc ñi ñuy dépisté positif mi ngi bëri donc nag ni muy bëree tey amuñu fu ñu leen dugal maanaam defare guñu benn centre de traitement pour l'instant à part ñaar yooyu peut-être autorités yi ñu ngi ciy liggéey ñu ne leen kat amuñu beneen pexe ñi nga xam ne nii yor nañ ko te maanaam yëguñu dara seen yaram tey dañuy jël les mesures barrières dañuy wax les mesures barrières mooy nga confiner sa bopp takk sa masque respecter la distanciation sociale bañ a am ak nit ñi contact en attendant ñuy trouver solution bu solution amee bu ñu leen waree yóbbu nañ leen yóbbu ku ci développé ay symptômes yoo xam ne nii tamit jar nañu jël la en urgence bu boobaa tamit dina jéem a débrouiller xool nan nañuy def ba nga am place fii wala feneen donc loolu daal moom moo nekk ci table bi actuellement. mais méthode boobu foog nga ne efficace na par rapport ak bu ñu sukkandikoo jàngoro ji ni mu gaawee ci lawaay ak mu jëm ci wàllum danger bi. mënuma wax ne efficace wul parce que moo fi sës wolof da ne yaa fi sës mooy tax a falu comme que moo fi sës pour l'instant c'est une solution provisoire dañ ne provisoire la donc faaw ñu appliquer ko en attendant leneen di am. leneen bu amee ñu daal ci. mën nga jël ci yenn jafe-jafe yi nga xam ne seen hôpital bu Kër Niang am na ko wala. waaw jafe-jafe moom ñëpp ko. ay manquant yu demee noonu. waaw jafe-jafe moom yaakaaruma ne actuellement am na secteur boo xam ne nii rencontre ay jafe-jafe même en dehors secteur santé donc jafe-jafe yi moom bëri na toujours comme ni ñu koy waxee centre de santé yi Kër Niang centre de santé secondaire dañ ko érigé en centre de santé secondaire donc boo xoolee plus de 98% de son personnel comité bi ñoo koy fay donc ku wax comité bi wax wàllu koppar yooyu fu ko comité bi di jëlee fu ko hôpital bi jëlee mooy recette yi nga xam ne nii tey moom la hôpital bi di am donc recette yooyu bu amatul pour fay sa personnel quand même dina metti loolu du centre de santé Kër Niang donc koy dund tey structure sanitaire yi àdduna bi yépp tey ñu ngi koy dund donc kon loolu jafe-jafe la. mais ci wàllu matériel rek yooyu nag. wàllu matériel tamit wax dëgg yàlla comité bi maa ngi leen di gërëm di leen sant parce que ñoom dañ teel a jël les devants de la scène parce que ba feebar bi déclaré woo dañu jël seeni matukaay jënd ay thermoflash teg fi jënd dispositif de lavage des mains teg ko ci bunt bi booba feebar bi xaajagut bay toll fii ñu toll foofu ñu teel a jóg def lañu man mais comme ni ma la ko wax mënuñu lépp faaw nit ñi di leen dimbali surtout bonne volonté yi te je lance un appel à tous les marabouts de Kër Niang je lance aussi un appel à toutes les bonnes volontés que ñu soutenir centre de santé Kër Niang loolu daal la amoon. kon ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant moom médecin Ndiaye bu hôpital bu Kër Niang di gërëm Serigne Abo Niang bi nga xamante ni jàppale nañ ci coordination bi ak li nga xamante ni moo jëm ci wàllum liggéey bi médecin bi tamit ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant ci la disponibilité bi nga xamante ni am na ko ba ubbil ñu ay buntam ñu amal moom waxtaan wi yaatu ko mbokk yi seetaan ñu ngi leen gërëm di leen sant di leen wax ngeen continuer abonné ci suñu chaîne YouTube bi Kër Niang TV te xam ne lépp loo xamante ni soxal na leen dinañ ci ñëw ci ni mu gën a yaatu gërëm nañ képp koo xam ne jàpp ko ci liggéey ba mu yemb ñu ngi leen gërëm baax di leen sant di leen jox di dëgg beneen yoon ci entretien ak jërë ngeen jëf bismillahi fiini adala yàllaw sawi baqa abi di fiika yàllaw